asalaamaaleykum mbokk yi jaar naa leen bu baax a baax nañ déglu ji Guy Marius Sagna nañ déglu Guy Marius Sagna ay kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fële ci assemblée nationale. assemblée moom fan yi jaxasoo na trop nañ déglu ji Guy Marius après ñu ñëwaat léegi ñu déglu lu mu wax bu baax a baax ngeen xam ne kii du boppam la teewal foofu noonu quoi mais askanu Sénégal yëpp la fa teewal ñu déglu ko léegi ñëwaat. ñun nekkuñu riiru tribunal assemblée nationale la ñu nekk fii du riiru tribunal ñun bañuñu koo xam ne day critiquer même violemment gis-gisu ñeneen mais toog di dagg systématiquement ay nit loolu règlement intérieur da ko dàq àndu ci lan moo tax ñuy may ñenn systématiquement. Chers collègues, s'il vous plaît, si vous pouvez citer l'article et revenir sur la question. xam nga Le rappel en règlement. waaw yow mii di jiite ndaje yi ma ne ci loolu laa nekk ndaxte yow mii di jiite suñu ndaje yi te toog sama ginnaaw dama jàpp ne soit liiroo article 55 56 57 ak 58 soit da ngay parparloo maanaam ñi nga bokkal parti ak coalition bu ñuy dagg nit yi doo leen wax tous or bu dëgg rek taxee ñuy wax ñii nga xam ne ñoo nekk ci coalition wàllu ak coalition yeewi askan wi du ñu toog fii di dagg ay nit yuy jël parole non lii am mooy waa boor bii ñenn ci ñoom même pas ñoom ñëpp ñenn ci waa boor bii ñoo jàpp ne dañoo nekk riiru tribunal bu fekkee nag da ngeen bëgg ñu transformer assemblée nationale en riiru assemblée nationale ñun ànduñu ci waaye yow am nga ci responsabilité da ngay nangu tëddee njaaxaanaay. merci beaucoup Guy Marius ñoo ngi lay sant di la gërëm di leen xamal rek ne Guy Marius mi nekkul koo xam ne boppam la fa nekkal quoi ak poosam. Sénégal yëpp la fa nekkal Sénégal yëpp la fa nekkal gis nañ ne nag Coura Macky moo ngi ko doon saaga démb ñëpp seetaan nañ saaga yi mais kenn waxu ko dara dañ ko doon tàccu quoi man loolu moo ma gën a métti député yi nekk foofu noonu dañuy def loo xam ne jaaduwul di saaga nit ñi di xeex foofu noonu mais président Macky Sall ban njëriñ la am ci réew mi kon ban njëriñ la fi am di seetaan lu mel nii di xew fële ci assemblée nationale du si wax de mais dañ ko ci encouragé quoi mais noonu la fa mën a demee ñoo xam ne jànguñu A jànguñu B ñu jël leen yóbbu leen assemblée pour lan pour saaga ak xaste kese moo tax ñu liñ yóbbu leen foofu noonu mais nañ xam ne nag assemblée bu daaw bu ak bu ren bi du benn bokkul affaire bi 50-50 la kese amul leneen kenn ëpp fa kenn doole ñoo fa yem doole kese. projet buñ fa indi bëgg kaa voté tu arrangé wuñu duñ ko fa voté ñëpp a yem foofu noonu